di gërëm ñëpp panélistes yi ak ñi déglu yëpp rawatina ak Marie-Jeanne vraiment 1 heure de temps la waroon def mu ngi toog ñun ba léegi ñu ko ciy gërëm ci loolu donc li des ci 1 heure de temps il faut que ñu jéem a gàttal comme ça ñu dem ci yeneen point léegi Ngouda dama lay bàyyi rek nga daaneel su ko defee après ñu ñëw ci nomination yi ak ni ko Sénégal yi foofu tamit am na lu président Ousmane Sonko président Pastef waxoon ci seen dernière meeting ñu gis ne ci diggante bi am na leen ci xew ci nomination yi ku mel ne Dame Mbodj doon wax ne nit ki mënu ànd ak yow d'ailleurs li mu wax mujj na ci am dëgg ndax moom tam jox nañ ko nomination il a été nommé et loolu tam bëgg nañ ci ñëw après bu ñu boo tëjee ci lii rek ñu ñëw ci loolu voilà dina nekk lu am solo bisimilah. waaw fi may terminer El Hadj mooy le discours de l'antisystème en tout cas semble glisser vers un discours de l'anti-impérialisme mooy ni en réalité ñu ngi toujours dans ce populisme là te réew en tout cas boo koy wut mën nga utiliser du populisme mais buñ la falee on attend des actes. Ce gouvernement Diomaye, le président Diomaye a été élu au premier tour, en tout cas en majorité avec l'adhésion de la jeunesse, parce que jeunes yi dañu nekk ci benn désespoir jeunes yi dañu yàkkamti. Mais bu fekkee ni yow ñëw nga indiwoo ay solution ci loolu déjà amagoo programme parce que wax nga ni ci conseil des ministres programme amul en réalité programme mës a am loolu mooy dëgg. wax nga ni programme wala projet. projet du moins comme niñ ko amee woon ci donc plan Sénégal émergent donc comme ni ko comment dirais-je des Sénégal dañ leen nax nii dañ leen nax ay dof lañu. waaw mais justement parce que conseil des ministres conseil des ministres un communiqué écrit par le ministre de la communication noir sur blanc moo wax ni ñoom d'ici fin 2000 fii début 2025 mais dinañu bind seen projet mais ñoom ñoo ko bind parce que en réalité xam nga mën nga def sa document bind maa ngi gis sax benn vidéo ñuy voir El Malick Ndiaye xam nga les institutions internationales c'est tellement du sérieux muy FMI di Banque mondiale xam nga bind nga sa livre solution mën nga ko gëmloo Sénégalais yi mën nañ ko adhéré loo mais boo jàkkaarloog ay experts yoo xamante ni dañu war a càmbar loolu tu n'oses pas naan dem leen xool sama livre solution tu n'oses pas le projet programme de la coalition Diomaye dem di ko yóbbu ci benn partenaire parce que c'est pas du sérieux et j'assume ce que je dis ce n'est nullement endossé sur du sérieux mais pourquoi mais aujourd'hui depuis que le gouvernement est là mais vous croyez qu'il travaille sur quoi sur le plan Sénégal émergent mooy doxal Sénégal fi mu toll mais Ngouda état continuité la programme ñëwul parce que beneen programme moo tax ma ne la on ne gère pas ce pays avec du populisme parce que ce gouvernement depuis qu'il est là ne propose absolument rien du tout aux Sénégalais. Il n'y a aucune solution apportée sur les problèmes des Sénégalais. Maintenant, d'accord. Maintenant, parlons. Moi, j'ai eu la courtoisie d'écouter. Marie-Jeanne, bi ngay wax, man j'ai eu la courtoisie. Marie bàyyi ko mu yàggale léegi. Voilà. Bi ngay wax. Moi, j'ai eu la courtoisie d'écouter. Ok. Bi ngay wax. Ok. J'ai souffert en silence. Marie-Jeanne. Ok. Ñu dégloonte. Mani, j'ai souffert en silence. Ouais, d'accord. Marie-Jeanne, bàyyi ko mu yàggale. J'ai eu la courtoisie d'écouter et je continue. Ok. Mani, Ngouda ñëwal. Le gouvernement est là. Et pour preuve, El Hadj, yow tu es un acteur. Mais depuis que les ministres sont là, ana ban projet la ñu yëkkati di ñoom bii dinañ ko def un projet du gouvernement Diomaye ñu ne lii dinañ ko def mais on divertit les Sénégalais avec la traque par exemple nañu jël diw jàpp ko tëj nañu kii ci foncier te wax naa ko foncier bi lenn rek laay ñaan lañ ci commencé woon bu ñu ko arrêté nañu dem jusqu'au bout parce que gis nga foncier bi buñ ci demee jusqu'au bout parce que Sénégal nag li ko yàq mooy le système des impôts et domaines parce que loolu mooy réalité bi parce que ñoom rek ñooy la classe de fonctionnaires qui a des moyens licites pour enrichir illicitement des fonctionnaires. loolu moom faut que ça arrête Sénégalais qui peut gagner tous les 3 mois plus de 50 millions
ok Ngouda loolu dana ci réew moo xamante ni réew moo xam ne dafa ndóol du dëgg du yoon. d'accord te beneen bi te moo koy waxaat ma ne ñoom ginnaaw Sénégal dafa am problème ñu am problème économique et cetera. déficit budgétaire de plus de 450 milliards. man li may ñaan. waaw Ngouda nga daal li may ñaan mooy ñoom ci hôtel yooyu ñu ne nañ ci génn ku nekk dellu sa kër. d'accord merci ñu ñëw léegi ci nomination yi merci voilà léegi mbokk mi ci ligne bi dam na léegi dañuy ñëw ci wàllu nomination yi maa ngi ko doon wax sànq am na ko woote ma jël ko rapidement salaamaaleykum mbokk mi allo mbokk mi bisimilah voilà kooku dafa woote si dégluwul donc ñu ñëw ci nomination yi Baba donc gisoon nañ comme je disais tantôt il rappelle allo oui. voilà. waaw bisimilah. ah. ñu ngi lay dégg. xam nga Diomaye mën nañu préféré ki nga moom la bëgg ñu teg ko pour conseil bi. ah. ma ne. waaw. xam nga Diomaye mën na préféré kenn ki nga xam ne moom la bëgg pour ñu teg ko conseil bi du dëgg. Diomaye waaw mën na xool ko neex waaw. waaw mais ñun population bi mën nañu bëgg si nga xam ne moom lañu bëgg pour mu préféré mu nekk conseil bi. waaw loolu tamit lu mën a nekk la. waaw mais nag décret bu mais nag ma wax la rek décret bi bu taxawee moom voilà da ngeen. non parce que Diomaye dafa jël parce que pouvoir bi dafa doon loo xam ne dafa partagé wu. partagé wu ça veut dire quoi. partagé wu comment mooy c'est-à-dire Diomaye mën na tànn ki nga xam ne moom la bëgg mu nekk conseil. waaw. wala leneen comme ni muy falee ñi muy fal ñi muy jox décret fal leen quelle est la différence. waaw non mën na préféré ki mu bëgg. mais population bi mën nañu bañ a nangu kooku. loolu mooy lan. mooy Diomaye moom mën na ne kii moo bëgg. non mais faluñu nekkuñu ci ay fal ay député wala loolu kii décret la da ngay fal nit ki voilà. bu dee CVM jox doy na leen ñu fal ko ah. jox ko pouvoir moom da ngay trust décision. c'est tout mënoo ci dara. loolu moo tax vote am ba ñu ne kii moom la ñu fal. boo ko falee da nga koy jox confiance moom li muy def nga xool seet li muy def lan la ah mos que mu nekk loo xam ne dafay nekk loo xam ne dafa lu bon la mais bu affaire décret yooyu yow mënoo ko ne da nga ko voté ba pare ñoo ne ko yow booy choisir léegi man dama ciy nangu amul saak loolu moo tax nit ñi di voté. voilà pour sax benn nit comme ça mu jël décision yi. jërëjëf mbokk mi ki woote léegi Chérif Baba voilà ñu ñëw ci loolu. En tout cas déggoon nañ Dambodj je pense moom la wax ne et loolu mun naa ko dëggal en tout cas ba ci fii li ñu mujjoon gis aux États-Unis gars yi campagne bi ñi àndal bu ñu ñëwee ñoom la ñuy fal. du ñëpp nag mais danañ xool ñi nga xam ne nii yaakaar nañ ne mun nañ def liggéey bi ñu fal leen Chérif Baba Aïdara noo jàngatee situation boobu. li mbokk mi wax léegi nee na bu tey bu décret daanu woon say nit ñi bëgguñu mën nañ ko je ne pense pas que ce soit le cas mais allez-y mosuma ko dégg tamit. mu ni bu président nommé woon kenn ñu ni bëgguñu ko. waaw population mën nañ taxaw ne bëgguñu ko. président léegi moom mooy signé pour Sénégal da nga ko jox pour juróomi at. loolu laa ko wax. waaw yow yaa ko jox caabi réew mi. pour juróomi at. donc moom lépp li nga xam ni bind na ko te mu signé ko te ànduloo ci da ngay dem cour suprême. waaye poste nomination moom rek nañu wax parce que moom nañu fal. moom mooy fal moom mooy nommé premier ministre mooy nommé ci fonction yi militaires yi fonction civile yi moom moo fay teg nit keneen du fa teg keneen. maintenant sur question comme ni mu ko waxee population bi bañ. bu nommé consul kon leer na mënul nekk. léegi nag mbirum consul kooku moom njiitum réew moom mooy seet ki nga xam ne yaakaar na ne mën na ko defal liggéeyam ci biir Sénégalais yi fu mu dëkk kon ni ngi jël l'exemple du Sénégal fan la ñu am consulat général à New York. ñu fàttaliku consul yu fi jot a jàll communauté bi. ñoom ñoo mës a daje waxanteeg suñu njiit yi pour que bu ñu jël consul ñu jël ki nga xam ne nekk na fii suñu biir. donc loolu buñ ko fàtte. dëgg la loolu ay organisation yi mel na ASA ci jamono. joué na ci lu bare pleinement ba loolu am. ci suñu biir commune donc c'est normal nit ku nekk am koo yaakaar ni mën na la ko defal
nit mën na ñëw mu ni Bamba Seydi defal campagne Bamba Seydi nit mën na ñëw defal campagne Nguuda comme mën na la defal yow campagne ak soxna si nekk ci ligne bi mais nag Sénégal tam dafa am li nga xam ni noonu la tëddee mooy texte yi nu mu tëddee donc loolu daf ci am solo il faut nit ñi xam ka mais booy prôné pour que man ni def ma mën consul da ngay njëkk seet ndigam man nii ni def ma consul méngoo na ak ni ka texte yi bindee ci Sénégal premièrement boo nekkee fii ay élage yow green card holder da nga yore carte verte nga war a nekk consul waaw nañ ko généraliser rek bañ ko personnaliser way joxal exemple way dan la war a jox yow poste consul là c'est un autre type de visa qui entre en jeu parce que c'est le visa diplomate aussitôt la carte verte boobu da nga koy delloo nga dellu Sénégal boo nekkee citizen tamit c'est pareil ah boo nekkoon citizen tamit c'est pareil da nga koy delloo da ngay munoo nekk ambassadeur munoo nekk diplomate foog nga renouer sa benn citizenship bu Sénégal wala bu waaw kooku da ngay xanaa nga nekk ka beneen dëkk parce que là le problème mooy tey jii yow mii nga xam ne tey jii ñëw nga ak sa green card ça c'est un autre type de visa pour nga ñëw nekk diplomate da ngay dellu pour que ñu issue la visa bi nga xam ne moom ngay ñëw pour nekk ci dëkk bi diplomate ok loolu dafa am solo ok ñaareel bi mooy am na njàng booy am benn niveau booy am pour que gis nga au ministère l'administration boo fa demee on te demande des diplômes certifiés même certificat d'étude bi nga am bi dañ ko war a certifié c'est pas da ngay ñëw rek nga ni que am naa fii master fii wala nangam après jeex na nga dagale yóbbu déedéet université bi da koy certifié wala ne effectivement fii nga jàngi donc dafa njàng mi dafa am fu muy yegg gis nga même ñi nga xam ne dañu génn ci ay ENA kii yooyu pour ni dem nekki sax ci consul mais léegi nag poste bi dañ ko politiser de trop dañ ko politiser loolu nag ci depuis ñoom Bamba Seydi la woon waaw mais rigueur Abdou Diouf loolu amu ci woon waaye nag luñ ko politiser il faut que nag nit ki am profil bi il faut que mu am nag profil bi mais doo jël Samba Ndiaye bi nekk fële bi nga xam ne il n'a même pas réussi l'école primaire ñu ni moom ngay ñëw moom mooy nekk consul déedéet parce que bu yeggee ba Dakar rek ñuy defee contrôle bi foofu la blocage di amee parce que il faut ñu seet fan nañ koy dugal ci ban hiérarchie nañ koy dugal salaire am ak yooyu il faut ñu am fu ñu koy dugal donc bu yegsee foofu rek fa la dossier bi di njëkk ki moo tax képp ki nga xam ne tey jii yaa ngi yaakaar ni da nga war a nekk consul wala la ko war a def wala nga war a def léegi ngay dem dagale say lijaasa nga dagale say lijaasa parce que bu la nommé parce que bu yeggee Dakar rek c'est autre chose beneen mbir la ñi nga xam ne jot nañu nekk consul xëy na bu leen woowee dinañu mën a gën a expliquer en détail d'accord léegi nag boo nekkee situation irrégulière fii ci dëkk bi ni bëgg la def consul il faut que tam nga génnaat dëkk bi léegi le problème mooy arrivé au Sénégal est-ce que maintenant ambassade bi dina la mën a jox visa bi peut-être suñu avocat yi dinañ ci gën a mën a développer parce que c'est un autre type de visa parce que yow bi ngay ñëw fii xëy na da nga fi ñëwee B1 B2 après nga toog nga dépassé ko léegi boo demee Sénégal beneen type de visa mais est-ce que loi bi du la dal comme loi bi wax ni attention boo dépassé nangami fan wala nangami weer wala nangami at ci Amérique boo dellusee nga toog fi illégalement ci nangami at wala yu weer boo dellusee 10 ans ngay toog pour mën solliciter encore le visa américain. waaw Baba ñu baral tuuti rek comme ça parce qu'on a moins de voilà. waaw donc est-ce que loi bi du la fekk foofu donc c'est ça moo tax loolu. il faut aussi ñun ñi nga xam ne ñi ngi nekk fii. bëgg
ay nit ñu bëgg ni nekk kii. nañu seet nag suñu nit yooyu ndegam remplir nañu conditions yooyu. d'accord du ko tëb rek moom war a mën a nekk consul surtout nag dëkk bu mel na Amérique ndax sànq suma développement. mais dañuy généraliser ñu bañ a wax rek côté consul wala ambassade c'est-à-dire en général comme niñ ko doon waxee c'est-à-dire dañ ne woon par appel à la candidature la mais ñu dem ba gis ne léegi c'est pas le cas donc et on se dit pourquoi pas ñoom lañ fal am nañ droit xool comme li ñuy wax dénk que nga wóolu voilà. waaw mais ñu bañ ko voilà. appel à la candidature. Okay. Appel à la candidature loolu tamit waxu politicien la rek buy jotagul. mais xam nga ni tey jii bu ñu yegsee nii ci nguur il faut le reconnaître. c'est ça bu ñu yegsee nii ci nguur temps bi permettre gu leen ñu def ko kooku xëy na mën na commencer ci deuxième phase. bu ñu demee ba nga xam ni nommé nañu ñëpp nag. d'accord. léegi nag ñu xoolaat nag ñu ni bon profil bi d'accord jox nañ ko am na ñetti profil yi fi nekk ñu xool profil yooyu ñu gis ni man mi ni nommé woon DG. Sonacos kat mais on a vu que ni man vraiment compétence bi ça pose problème. d'accord yow nañu dem ci candidat yi nga xam ne tegoon nañ leen ci table bi ni ma nekk mais dans un premier temps c'est quand même compliqué. ñu ni dañuy dem appel à candidature parce que boo nee appel à candidature donc déjà il faut nga am sax commission boo war a daje. bi nga xam ne ñoom ñooy étudier. ce qui n'est pas le cas et cetera ça risque de prendre du temps. c'est ça te fi mu nekk nii comme ni ko Nguuda waxee. ak urgence yi ami ñoom ñi nekk Sénégal ñoom xam nañu parce que déjà Nguuda se dit carrément qu'ils n'ont rien proposé bi ñu yegsee loolu c'est quand même grave pour ki nga xam ni dafa gëm nga 45 jours. bon maintenant je pense que Marie-Jeanne dina ñëw ci loolu. pour proposer ce que Nguuda entend par qu'ils n'ont rien proposé mais daal Sénégal moom ñun ñëpp d'accord nañ ne fu mu nekk nii nit ñi gisaguñu vraiment. yoon bi nga xam ne si nguur gu bees gi fa la leen bëgg a def. d'accord merci Baba je pense que loolu leer na damay ñëw ak Marie-Jeanne après ñëw ak Bamba Seydi après ñëwaat ak Nguuda Marie-Jeanne alors noo gisee situation bi ci nomination yi. waaw nomination yi moom ñu ngi leen di seetaan ñu ngi def seen li nga xam ne moom la ñu war a def ça prend du temps parce que war nañu vet ku nekk seet ñoom la ñu war a nommé kii nommé et donc comme d'habitude rek on leur fait confiance ci seen choix yi parce que ñoom tamit xam nañu tax ñu xeex ñun tamit xam nañu tax ñoom ñu teg lañ ci kanamu réew mi donc vraiment def naa ne que nañu patient tuuti bàyyi leen ñu def li ñuy def nommé ñi ñu war a nommé parce que ñoom xam nañ ne que dafa am loo xam projet bu ñu teg boo xam ne ñun dañ ko war a dérouler biir Sénégal te in order ñu def loolu il faut que mu am ñu teg fa ay nit yoo xam les hommes qu'il faut à la place qu'il faut. c'est ça donc ku ci bëgg nag koo xam ne nag da nga dem ba ci digg bi nga ne ñun dañu doon def don de soi parce que ñun li mu commencé mooy don de soi nit ki da ngay ñëw nga rey sa bopp def lépp comme ni ko américain defee am seen founding phase dëkk bu nekk am ñoo xam ne ñoom ñoo porté combat ba seen dëkk avancé. yow Sonko loolu la ñu promettre ñun ñu fekk leen ci donc loolu la ñuy def donc nomination yi warul am wax bu bëri. waru am xalaat tey bu ñu ciy werante dañ ci war a werante ci waa kii ndax moom am na compétence requise pour que mu mun a def liggéey boobu foofu rek la wax bi war a amee waaye diw dañ ko war a nommer kii dañ ko war a nommer loolu moom on leur donne conscience parce que ñun ñoo leen élire jox leen carte yi ne leen ok léegi yaa ngi nii doxal leen donc il faut que ñu jox leen confiance te ñu bàyyi di leen kii tout le temps mais li ma bëgg a yokk ci affaire bi mooy kii El Hadj mooy que man dama jaaxle parce que sénégalais yi on a eu ici ay régime boo xam ne 12 ans la fi def jël dëkk bi def ko upside down kenn comprendreul li ñuy hérité lan la parce que man dama leen yërëm sax fi mu nekk nii sénégalais yi ñooñu toog fi 12 ans ñu toog noppi toog di leen xool di ba ñooñu def lu leen neex léegi ñun ñu toog ci biir nguur bi 2 mois man yenn wax yi moo koy dégg dama naan mais est-ce que ñi 2 mois lañ ci toogagum ñu bëgg léegi Sénégal overnight Sénégal nekk li nga xam ne moom lañ mais mënul nekk donnons la chance à ces gens-là de ñëw ñu dérouler la ñuy dérouler pour que ñu mën a teg Sénégal sur les rails ñu mën a commencer développement bi ñu bëgg ci Sénégal du nekk du 5 ans yi du 10 ans yi
ñun long terme la ñu bëgg dañu bëgg Sénégal boo xam ne moom boppam. Sénégal boo xam ne ku fa Dubaï sax da koy dépassé. waaw loolu ça prend des années pour construire ça les gens doivent être patients te nopp kii tuuti may nit ñi tuuti ñu respirer parce que bu ñu exigeant woon ni ñu ko exigé bon Macky Sall li mu fi def yow di ko fi def. d'accord. voilà. bien dit balaa may ñëw ak Bamba Seydi am na auditeur allo oui. salaamaaleykum waaleykum salaam. Alaaji na nga def. ñu ngi sant yàlla kookan la. xamala sa ndaw su nekkoon sa kanal tuuti waxam dara wax dara xuloo ba sonn parce que mënul fexe ba ñëpp bëgg ki mu bëgg leen. waaw d'accord. parce que comme dafa jiitu moom foog nit ñi wax. waaye nag fi ne soxlaat ñu wax li ñu soxla si ñoom mooy jëf lañ soxla si ñoom. jëf ah. waaw bu fekkee Macky Baw Fodara ji duggoon ci mbes train bi tey waxuñ ko ñu duggoon ci train yu boos. waaw boos yu bees yi waxuñ loolu de. waaw non mais bos. mais daal seen wax ji yëpp bëri na nañ bàyyi waxtu liggéey moom bu fekkee dafa dara flow dara sonn lool parce que comme dafa jiitu foog nit ñi wax. d'accord mënul fexe ba ñëpp bëgg Sonko loolu mënul ne. d'accord. jërëjëf Deme merci beaucoup. Bamba Seydi. ci wàllu nomination yi wala. waaw damay abonder tout dans le même sens que suma sister bi Marie-Jeanne. à savoir que c'est répondre toujours auditrice boobu dugg sànq la mu wax noonu c'est-à-dire joxe nañu lenge yi Bassirou Diomaye Faye il a pour 5 ans pour diriger le pays mooy signé décret yi il nomme aux emplois civils et militaires léegi nag wolof Njaay dafa ne kenn du joxe gàtt téye buum wala joxe bopp ko ci làmmiñ loolu amu ci moom mooy mënuñ fi nekk naan nommé na diw ñu keneen la ñu bëgg non la ñu mën a peut-être discuter mooy est-ce que les nominés compétences ont véritablement le profil de l'emploi ama est-ce que bon léegi nag li Baba Aïdara wax loolu tamit c'est une vérité c'est que la campagne électorale même avant, il y a eu beaucoup de populisme dans les déclarations. Ouais. Et dañuy wax ni dañuy def appel à candidature pour les postes les exécutifs postés. ñoom xamoon nañ ni ki entre le temps passation pouvoir et kii nu mu tuddati mettre au travail temps bi amut. et que loolu xaju ci mais quand même biñ ko waxee dafa motiver population yi ci rawatina jeunes yi particulièrement yi nekk diaspora génn université yi amee seen i CV aussi xeexal parti bi mais ñi ci bari defar na j'ai entendu quelqu'un comme Akhenaton muy kaas loolu ni ki moom dootul soumettre CV parce que xam na ni ki à travers la candidature bi taxawut. On ne va pas le citer sur les compétences dañuy recruter ci ñi ñu gën a jege ñi fi nekkoon léegi nag loolu noonu li waa ji mujjee génn lu mu wax mooy ñëpp mënuñu ànd ci li Sonko def te dinañ ko critiquer li ñu am na loo xam ne nangu luñu ko Macky Sall te ñu xeex ko te du dëgg mooy bu mu taxawee nee na nous allons je vais réduire l'opposition à sa plus simple expression. Tant que ba léegi j'entends ma sœur dire que opposition bu fi amut opposition day am. Comme yéen defagul leen 2 mois donc pouvoir bi taxawagul dafa teel opposition bi di taxaw mais en attendant opinion bi moom du mu sa noppi. L'opinion va exister donc là c'est l'opinion qui est là qui donne son avis et c'est son droit le plus absolu. Comment nu mu tudd di ko jiitu il faut que nit ñi wax ci yow et je pense que d'ailleurs bu ñu nangoo absorber critiquer rek parce que du critiquer yëpp négatif am na ñoo xam dañuy critiquer juste pour critiquer am na ñoo xam dañuy critiquer parce que bëgguñu nit ki donc lu mu def ñu ñaawal ko mais am na ñoo xam ne ñoom réew mi leen ñor c'est ça dañuy critiquer avec objectivité. Très important. Donc nañu bàyyi nopp Sénégalais yi di wax même les 46% là
Diomaye l'a dit dans son discours comme tout nouveau président élu, je suis désormais le président de ceux qui ont voté pour moi et ceux qui ne l'ont pas fait. C'est ça, bien dit. De tous les Sénégalais, voilà. Donc c'est ça. Et à partir de ce moment, nous me tout dit, la critique peut être constructive. L'opposition, quelle nous fait exister nous. D'accord. D'accord. Moi, je suis aujourd'hui, j'ai voté la coalition Diomaye 2024 en tant qu'allié, mais je souhaite vivement qu'il y ait une opposition qui puisse participer à la vie démocratique. Mais c'est la moindre des choses. Ça, c'est une obligation en quelque sorte. Voilà. Ça a toujours été le cas. Opposition Montagnac. Ma jël auditeur bi balaa ma ñëw ak Ngouda salaamaaleykum. waaw maaleykum salaam El Hadj na nga def. sant yàlla. waaw alhamdulilah maa ngi Thiam bon. man nag dinaa am benn récapitulation bu ma def tuuti quoi man dama xaw a jaaxle quoi ci seen débat yi pourquoi parce que man li may dem Sénégal bari na mais dama gis Sénégal mu nekk un pays déconstruit. waaw parce que man sama âge bon peut-être déjà je suis dans les 70 ans bon. macha allah. et que bëggoon naa bokk ci tukki moo tax dugguma ci parti Abdoulaye Wade au départ. donc te maa ngi suivre politique bu Sénégal. politique bu Sénégal je pense que ki ko doon construire mooy Dia Mamadou Dia waay. bi tubaab bi xamee ni Dia Mamadou bi ngi construire Sénégal bis mu ko jëmale. su seen intérêt lañ taxaw ci digganteem ak Senghor yàq ko. c'est ça. Senghor jéem na gas mais muy tubaab bàyyiwuñu ko Senghor continuer politique bu Dia dafa commencé woon détruire. mais bi démocratie ñëwee nag ñoom noonu ñëw gën a yàq Sénégal. ci li ma constaté. Abdoulaye Wade ak Macky Sall et Macky Sall nag moo ci yées parce que boo ñëwee États-Unis fii liñ lay jëkk a laaj mooy sa ID ak sa adresse yooyu amul Sénégal dégg naa Sonko mu wax ko tey boo demoon Sénégal tey ku dëkk Dakar tey demoon Sénégal di wut extrait de naissance doo ko am parce que c'est juste di nga fa fekk 5 ou 6 personnes immigration bi c'est pas xamuñu ko te réew fu ñu jëlee xaalis lu ci taxe quand même. mais boo mënul identifier sa peuple. mënoo identifier seen i kër. seen fi ñu dëkk. mais fan ngay jëlee taxe yoo dem yoo financé sa réew. ça veut dire que man li ma gis mooy Sénégal c'est un pays à construire. bien sûr c'est sûr que nit ñi am adresse am identification. deuxièmement mooy ñun Sénégal c'est-à-dire que affaire gay bi ñuy wax mais si Bill Clinton fi la ñu fekkoon. doo ask doo tel la wax. kon Ablaye comme Sonko bu taxawee tey ni su doon problème boo xam ne problème bu ñuy wax ci biti parce que ñii li ñuy def nii ñu ngi def promotion góor jigéen au Sénégal. yàgg na fa seen góor jigéen yàgg na fa ñun moo ñu mag. te itam paa yi ñu ngi ci doon def li nga xam ne loolu lañu mën. kenn ñu war a taxaw sa kër ni kii góor jigéen la. te xam nañ ko nag ku nekk ci góor jigéen rek ak foo ko mënti nekk Sénégal xam nañ ko. mais nag kenn du la ko wax kenn du la ko wooyee. c'est-à-dire que loolu mooy politique bi nekk Sénégal te du fa jóg. est-ce que loolu mooy tolérance bi est-ce que loolu mooy tolérance bi ñuy wax. wala du loolu li ñuy wax nii di ko wax di ko yóbbu nii li mu ñuy xañ moo ëpp li mu ñuy jëriñ. ok te du ñu fa jëlee góor jigéen. d'accord kon nag je pense que lu réew mi war a toog waxtaanee la ko au sérieux. parce que c'est un problème très sérieux. man fii la ma fekk aux États-Unis maa ngi fii depuis 1985 maa ngi ci dëkk bi. xam naa ce qui se passe. macha allah bien sûr. donc ça veut dire que ñun dañuy def un faux débat. le vrai débat mooy li Sonko wax au départ li mu wax ak waa France. mooy lan ñoom ñu teg suñu seen tontu suñu baat. ñooñu la waxal mais waxul waxu góor jigéen ba kooku wax la rek ñu ci teg boo xam ne c'est waa jaa ngi koy wax il fallait que moom mu am lu ko wax mais c'est que loolu taxawal jóg di taxawal jóg dégg mooy li monde bi discuté mooy li mu wax ci France ak li mu wax ci Afrique. loolu la monde bi discuté ñoom nañu dem ci débat yu baax yi te bàyyi débat yu. am na solo yu infantin yi ñuy wax. maa ngi déglu la merci beaucoup merci. ñëpp a ngi wax leneen lu gën a ñun ñoo nekk foofu ñun. voilà Ngouda. dëgg la. Ngouda. allo Ngouda. donc comme ni ñu ko waxee. président de la République moom moo gagné. en tout cas sur une élection à un taux de participation de 61%, moom am na ci 54 et quelques %. Okay. mais may fàttali rek ni élection présidentielle yi passé sur un fichier électoral d'environ 7 200 000, maanaam yow yaa ngi am des suffrages de 2 400 000. en fait loolu chiffre yooyu dama ko indiwaat rek pour permettre
en tout cas je sais que Diomaye xam na ko premier ministre Ousmane Sonko xam na ko que ni ils ne font pas l'unanimité maanaam Sénégal yëpp ànduñu ak ñoom. C'est sûr. Mais il est le président de tous les Sénégalais. Parce qu'en termes de ratio, bu ñu koy seet environ 5 millions de Sénégalais qui sont sur le fichier électoral n'ont pas eu à adhérer dans leur projet. Léegi nag moom moo gagné. C'est vrai que diggoon na Sénégalais yi ne ci yenn postes yi en tout cas waxuñu woon sax ci yenn postes yi tous les postes dañu koy def appel d'offres. Tous les postes ils sont rattrapés par la réalité des choses demeewul noonu. Mais président kese moo mën a signer décret pour nommer nit bu nommer ay alliés ñooñu dañu ànd ak ñoom lu war la bu nommer ay nit parce que dans les 5 ans moom la ñuy laaj bilan moom la ñuy ne yow mii kat yow la ñu faloon lan nga ñu teg te bilan boobu il ne nit ñi nga xam ni moom lu wóolu teg leen fa parce que effectivement li ñuy wax entre les lignes mooy en réalité am na débat bu jóg ci nomination yi nga xam ne war na ñëw par exemple ci ambassadeurs yeeg consul yi et cetera ba ci consul New York li tax loolu débat bi jóg parce que ay nit jóg nañ mais activer seeni lobby pour ne ñoom dañu war a doon consul du Sénégal mais en fait man jàpp naa ni Sénégal c'est une république qui se respecte maanaam Sénégal ci boppam république la boo xam ne dafa respecté boppam ba pare ñu am président bu respecté Sénégalais yi jàpp naa ni am na loo xam ne ñun Sénégalais duñu décrédibiliser suñu bopp ci yenn réew yi loolu laay attirer attention en tout cas ki nga xam ne mooy nommé ma ñëw aussi ci wàllu yenn profil yi te pour te dire que man jàpp naa ni am na ñoo xam ni tey jëlee nañ leen ci barab xëy na dinañ dem ci kanam boo maytuwul dinañu ñëwaat parce que damay dénoncer benn erreur de casting mon ami Toussaint Manga qui est médecin qui est docteur et j'attendais à ce que ñu jox ko benn poste dans son domaine il y a la pharmacie nationale d'approvisionnement ministère de la santé am na plus de 10 directions mais nga jël ko jox ko LONASE nga jël ADIE moi je suis ingénieur informaticien nga jël ADIE loo xam ne c'est technique informatique jox ko à un financier à un comptable au fait erreur de casting yooyu man mais est-ce que vraiment erreur de casting la est-ce que erreur de non du li gën te beneen bi aussi mon ami Mamadou Lamine Bara Lo bi nga xam ne moom lañ nommé ONFP Office national de la formation professionnelle sur en tout cas l'annonce du communiqué du conseil des ministres dañ ko ne yow da ngaa remplacer koo xam ne jóge na ci poste ba depuis 2 ans et loolu ce que ça renseigne mooy da lay jox benn information parce que ministre bu jëlee fonction presque chaque semaine day def li ñu naan les ministères dañuy def li ñu naan réunion de coordination le ministre il fait par exemple loolu ñu ko jox ministère de la formation professionnelle le ministre il fait des réunions de coordination donc toutes les semaines avec ses directeurs donc buñ ko laajoon yow kan moo nekk foofu bu fekkoon ni dañ ko laaj ministre ba dina leen diw mii mooy sama directeur donc ça veut dire que les nominations sont faites en tout cas ci cas yooyu directement maanaam kër gu mag lañ koy defee palais lañ koy defee en tout cas ministres yi amuñu man information analyse boobu laa jàpp amuñu un droit de regard sur les nominations dans leur département xëy na dafay gën a baax sur une bonne fonctionnalité de l'État parce que yow aussi buñ la nommé ministre dañ la jox cahier de charge ne la yow kat da nga war a def bilan xëy na yow di nga bëgg ne kii kat fii laa ko fekk nañ ko fi bàyyi man kat su ma ñëwee bëgg naa diw mi kat c'est un bon collaborateur c'est un bon profil bëgg naa ñu teg ko fii loolu aussi dafay gën a yombal liggéey bi parce que état dafa rëy déjà parce que comme je dis ñoom aussi dañoo hérité d'une situation qui n'est pas des meilleures il faut le dire parce que Sénégal dafa defoon prévision lépp xaalis bu bari parce qu'il était prévu que dès la fin 2023 ñu commencer quand même profiter des ressources donc war nañ ci ñëw léegi ak Baba Aïdara vraiment c'est important way ci bi nekk entre Sénégal ak Mauritanie ñu mën a dugg ci budget Sénégal mais dernière information yi ñu am mooy que ni boo maytuwul 2024 bi dina jeex te exploitation bi réellement du commencer te encore que état bi aussi mi ngi wax naan affaire nañ auditer nañu truc et cetera renégocier contrat yi boobu élage mooy 3 émissions mooy ñi nga xam ne ñu ngi ànd ak gouvernement bi nekk ay autorité ci gouvernement bi
nañuy def attention ci déclaration ñuy wax parce que il faut que le Sénégal soit un pays attractif. pour que investisseurs yi ñëw di indi suñ fi mu toll nii Sénégal dafa soxla xaalis. maanaam ce discours anti impérialisme là France dégage Banque mondiale dégage FMI dañuy soxla xaalis. donc toujours communiquer sur la situation morose en tout cas de ce pays là toujours communiquer nañu traquer nañu jàpp et cetera loolu ça ne favorise pas l'arrivée des bailleurs ñi nga xam ne tey ñooñu jël teg xaalis ci table bi parce que Sénégal xaalisu bailleurs yooyu fi mu toll nii bu ñu ko amul Sénégal du dox mais fàttali ni dernier trimestre la situation économique s'est empirée on est à plus de 460 milliards de déficit budgétaire. Mais la faute à qui? Donc mu laaj loo xamante ni. Non, je pense que. L'État, c'est une continuité. Je donne un exemple. El Hadj. Oui. El Hadj. Macky Sall bi muy hérité. Bi muy hérité du pouvoir de Abdoulaye Wade. 3000 milliards de dettes la fi fekk Wade sax ba muy dem lan la waxoon bu ñu toogee 3 mois duñu fay salaire yi. Mais Macky quand même a redressé la pente. Mais il tourne 12 ans, nous fait salaire. Même si aussi la dette a été aggravée de 13 000 milliards. L'État continue parce que l'État, l'État, les fonctionnaires chaque mois, mais Macky Sall, li mu fi bàyyi ci dette, non, mais Macky Sall, li mu fi bàyyi ci dette, Ngouda, on est d'accord, mais Macky Sall, li mu fi bàyyi ci dette. Moi, je vais exemple. El Hadj. Waaw nga di Macky. Li mu fi bàyyi ci dette awma chiffre yi mais je sais que c'est extraordinaire. C'est-à-dire moi je me pose la question. Comment voilà donc maintenant xam nga man am na loo xam ne bëgg naa ñu wax ci rapidement c'est-à-dire c'est bel et bien beau ñu wax comme ni ko Babou waxee les gens qu'il faut à la place qu'il faut mais il y a trop de malhonnêteté ci ñu baal ma ci wax ji ci ñi ñu wooyee des certains c'est bëgg naa Baba ñëw ci ay intellectuel wala borom bagage et tout ça moo tax gars yi ñëw indi jubal jubanti man personnellement je le dis ci rajo lay wax mais bu may jël am na ci ñoo xam ne ci ñoom duma leen jël parce que lu yàq ñoo ko yàq borom diplôme yu dul jeex yi wala borom jàngu yu sori yi wala je ne sais pas quoi je ne dis pas que c'est am na ñu baax nag am na ñoo xam ne ni vraiment baax nañ et je n'ai rien contre ça mais jubal jubanti boobu man loolu laa gëm man tey ci 5 ans yi di ñëw ak ñoom ci loolu laa xool nan laa ci liggéey Ngouda bi ma jógee Sénégal yàggul mais y a trop de malhonnêteté au Sénégal ñu wax ko sa dund nit ñu jubul dañoo bëri jubuluñu c'est xaw ma kan moo leen nar a jubanti mais waa bi El Hadj y a un problème El Hadj c'est tellement vrai que au fait en réalité gis nga xam nga ñu ngi wax fi mu toll nii rapport Cour des comptes rapport UG et cetera mais il faut s'attendre dans 3 ans 4 ans ces mêmes rapports de la Cour des comptes ces mêmes rapports de l'IGE mais maanaam ci ñi nga xamante ni ñooy wax ni ñoom ñoo def don de soi ak jubal jubanti ñoom lay épinglé mais bien sûr mu ngi suñu kanam non loolu su bu ci yegg sax mu ngi suñu kanam parce que en réalité tant que mu ngi suñu kanam ay xawma lan tant que on mettra des homo sénégalais tant que El Hadj maa lay déglu baax tant que on mettra des homo sénégalais pour rassurer ma sœur Marie-Jeanne c'est-à-dire que man jàpp naa ni ëpp ma xarit ci biir Pastef tey je peux te dire am na ñu bëri ñoome ne leen mën naa leen ñi diw ak diw samay xarit en tout cas daal man am na loo xam ne nii sama cri de cœur la j'ai fait un choix politique mais comme je dis c'est des Sénégalais Ngouda c'est-à-dire des Sénégalais comme ñoom nag ñu déglante dama leen jox benn conseil sa gars yi le dernier conseil pour terminer le dernier conseil pour terminer mooy ñoom dañu jàpp ni 50 ans lañ damay fàttali Ablaye Wade avait parlé alors nag quand même xaw ma fu ko Marie-Jeanne teg 50 ans yi bëgg naa ko xam mais bu ñu jàppee ni 50 ans yi waaw mais déjà yow yaa ngi gis les premiers mouvements du ma démb la première manifestation réprimée ñu door lacrymogène taximan ni ñoo am lu leen metti ñoo di manifester ñu door leen lacrymogène donc le mécontentement est là te xale yi dañu yàqamti
te ñoom bu ñu jàppee ni Sénégalais yi dinañ leen may temps bi ñu may Macky Sall. waaw mais te ma rappelé yow fii yow tout est là lépp fii la fekk. d'accord mais Ngouda yow dañ lay bàyyi xel. Ngouda yow dañ lay bàyyi xel bu baax. Bamba Seydi dañ koy bàyyi xel bu baax. Baba Aïdara dañ koy bàyyi xel bu baax. Marie-Jeanne dañ koy bàyyi xel bu baax ñi ñuy déglu dañ leen di bàyyi xel bu baax man sama message xam nga lan la nañ ñu yàlla jox ay nit ñu jub di jubal ku ci jubul ñu jubbanti la en commençant par man ci loolu lay dox le reste vraiment xoolal ça me fait ni chaud ni froid man je préfère une personne boo xam ne nii. mais Amine. waaw non c'est ça c'est-à-dire je préfère des gens. je préfère des gens. ci fi ñu jëm nii parce qu'on parle des nominations non nañ ko non même rek même tuuti Ngouda damay ñaan El Hadj damay ñaan président Diomaye ak son premier ministre nañu génn ci hôtel yi te dellu seen kër man loolu lay ñaan. ku nekk ak sa problème Marie-Jeanne waxal sa leader yi nañ génn ci hôtel yi ñibbi seen kër parce que Ngouda chaque semaine bu ñëwee wax ñu loolu voilà léegi Baba dañoo dem hôtel pour lan pour le président de nekk hôtel. non Baba Aïdara. oui Chérif bon vraiment. ma sœur dañuy noppalu campagne bi moo metti woon dañuy noppalu. ma metti man de su ma amoon ay milliards. dem hôtel. lu gën a baax ci monde la mais écoute on n'est pas président pour rien hein on n'est pas premier ministre aussi pour rien c'est ça la vérité maintenant ñu ñëw ci li may wax quoi ça jubal jubanti bi moom la ñuy tëjee ku ci nekk ci yéen moi je pense que ne c'est pas pour rien slogan boobu génn c'est dama ko jël au sérieux quoi. parce que maa ngi wax sànq Oranten ak Baba di ko wax foutaise yi nga xam ne nii Sénégalais yi diaspora bi ñu ngi koy dund bu ñu fa demee. c'est-à-dire foutaise bi je m'en fous bi lu neex waay def c'est dara ju la ci fekk bi am Sénégal. donc je ne pense pas que c'est pas pour rien gars yi wax ne jubal jubanti. c'est ci biir administration bi ngay ñëw fekk ñooñu ñuy woy ay intellectuels ak ay borom jàng yu dul jeex. je le dis haut et fort fu leen neex ñu oma la majorité de ces gens sont des gens malhonnêtes. c'est loolu dafa war a jeex ci Sénégal bu dee bëgg nañ avancer. ak xaalis bu ñu banque mondiale mun a indi wala financement fu mu mënta jógee ci àddina bi bu dee les gens pare wuñu pour di jubal c'est ñu fas yéene leen jubanti bu ñu tegul ci yoon duñ dem fenn. mais El Hadj baal ma si dagg bi de mais gis nga problème bi mooy pour nga mun a sax yow li ngay wax nii mun nga ci am ndam parce que yaa ngi concevoir ne nit ñi mën nañu jóg mais la majeure partie Sénégal nga gis nga Ngouda mu wax léegi moom def na que loolu mënul nekk. ça veut dire non mun na nekk pourquoi mënut a bañ a nekk de la personne parce que il faut nga concevoir jub ba pare. mais exemple bi may joxe nga baal ma Marie-Jeanne jubal. Baba du ma bàyyi ma fen ak ñiy déglu yëpp. mais jubal moo tax ay nit yore compagnie wala yore dara mu mun a continuer parce que dañu ne dëgg mooy mujj moo njëkk sa mooy mujj. dëgg la donc man daal li ma leen di ñaan mooy ci ñi ñuy jox ci nomination yi parce que Sénégal yi nag ñu ngi bëgg a sonn de 60 à présent de Senghor à présent mënuñu continuer di jox ay nit ñu ñuy jiite c'est jubuñu duñu jubal. c'est kenn du leen jubanti. fii lay yemee de fii lay jeexee. dafay war a jeex. dafay jeex. voilà man loolu laa gis am na auditeur buy insister. oui. te ku nekk le changement commence par soi-même. le slogan là. oui. daf ma neex. parce que loolu mooy li ñuy jariñ ñun ñëpp. loolu dañ ko war a commencer ci kër yi ci biir kër yi. ñun ñëpp. xam nga dafay wax léegi nii yaa ngi wax waxu indiscipline maa ngi ree parce que xam naa li nga daj lan la. non je fatigue da ngay dem lu mel ni mairie di ut benn bulletin ñu ne la non officier bi dafa dem tuddi man la mais officier bi imam la wala officier la dafa dem week-end. voilà c'est-à-dire que Kadas bu Kaolack ñu ne ma waa ji dafa dem week-end ci rajo lay wax dafa dem week-end. le nouveau gouvernement parle de pointage la xaw ma pointage la xaw ma. man leen ngàll nit ñi toog seen biir bureau yi jéem a mérité seen salaire yi
alors man. may day ñoom a jàng bu dul jeex. loolu tamit leadership mën na dépendre ci population yi kon nag ni ñu ko waxee yal na leen ko yàlla inspiré ni mu leen ko inspiré mu dooleel leen ko noonu bu ko defee mu mën na law ci population xam nga lan moo ko nit ñi xam nga lan moo koy faj. lan mooy valeur bu jub ak jubal parce que ñun ñu nekk ci pays développé. xam nañ ko bu baax. Bamba Seydi xam nga lan laa gëm. xam nga lan laa gëm pays organisé. Bamba Seydi. nga xam da ngay xëy le matin. tu peux lijjanti ñetti document administratif yu bokk. c'est du n'importe quoi. Bamba Seydi. au Sénégal benn document non et puis ñun ci diaspora bi teguñu ñu fenn. naa nga mu ngi signature. da ngay jënd sa terrain ñu ne la ñaari nit moo ci nekk. nga jox sa tailleur mu triander les gens pensent que ne mun nañ triander nit ñi sans raison c'est dara du ci xew. c'est même pas un débat politique. Il y a 12 ans non il y a 12-13 ans ci ginnaaw bi Y'en a marre di taxaw man je suis du PDS nous on était au pouvoir donc en principe Y'en a marre ils étaient en face de nous. Bien sûr. mais man dama ne waa Y'en a marre bu ñuy doog a daanu noonu nouvellement je les ai ñoom caat ma dajeeg ñoom fi man xam nga li ngeen ñu xeex yëpp ok mais dafa am loo leen yëkkati loo xam ne moo ma ñor su ma sañoon yéen ngeen dugg assemblée ñu ne ma mooy lan man la NTS c'est ça le nouveau type de Sénégalais c'est-à-dire que on a une société profondément malade on a 10 minutes on a 10 minutes leer na nous les meilleurs dirigeants au monde, quelle que soit leur volonté, la société elle-même, si elle n'a pas la volonté de jubal, du sorti. Bien dit. On a 7 minutes. Baba, ma bàyyi la nga joxe ce dernier mot. Waaw, merci. El Hadj. Oui. Xam nga man damay d'accord ci bu ñuy wax que intellectuels yi ñoo gën a malhonnête. Malhonnêteté moom ci fépp nañ koy fekk ci milieu yëpp nañ koy fekk les brebis galeuses ci fépp nañ koy fekk sëriñu daara yuy violé ay seen taalibe yu góor yi gis nañ ko ay jàngalekat école yuy violé on est d'accord ay directeur de société yu nga xam ne dañuy détourné gis nañ ko donc ci secteur yëpp la nekk. Mais quand même Baba nga baal ma rek mais xaaruñu ko ci ke moom ñi ñuy wax ne dañoo jàng xàmmee ràññee xaaruñu ko ci ñoom. man foofu ci jikko nit ki la. voilà ci jikko xam nga fii Amérique. fii Amérique. amul ku leen gën a jubati. dana jubati ba jàpp nit 400 ans def ko jàmm. dégg nga. mais gis nga bu liggéey amee. dafa bu la neex. day mat. buñ la tëjee nga xam ne lépp dëgg la. le Sénégalais en tant que tel. nga dem jëli ouvrier bi. nga dem jëli fonctionnaire bi ci bokk yam. le Sénégalais ne produit pas. y a problème donc kon nañ yemale fi waxtaan bi. problème bi bu ñu wax gis nga nag réew nag boo ko yoree nag. dafa am nag benn minimum jàng bi nga xam ne koo fay teg daf fay nekk. mais bien sûr. parce que adduna bi moo demee noonu. c'est la moindre des choses. dafay travailler ci ay dossiers dafay travailler ci ay relations waaye. ki nga xam ne tu avais des problèmes pour réussir l'école primaire. kenn mënu la jox ay dossiers par exemple tey jii ni jox la dossier pétrole qui a été écrit par plus de 300 avocats de BP wala de Total. waaw nga ñëw nga ni da nga ko bëgg a jox ki nga xam ne à l'Assemblée. il a des problèmes pour mën ko lire. mais Baba foofu tamit nañu wax les présidents yi nga xam ne nii dama lay wax rek. qui n'ont pas fait ces longues études et fi ñu toll nii am na ci réew yoo xam ne ñooy diriger réew yi et réew yooyu ñu ngi dox dama lay wax rek mais quand même li nga wax nangu naa la ko c'est xel nangu na ko c'est le minimum. moi je pense que l'intelligence moi je pense que l'intelligence de la personne c'est très important. xam naa dégg nga pare. c'est-à-dire que ni pour nga am yaakaar nit ki mën na gérer bii. dafa am benn capacité au minimum bu mu mën a wane. mais ki nga xam ne il n'a même pas réussi l'école primaire. nga ni dama koy def directeur. nga ni que da nga koy dox pour muy dem di lire yenn contrat yi bëgg ko signer. y a problème on est d'accord xel nangu na ko. nañu fexe suñu message yooyu nañ ko teg fële. te yóbbu suñu doom yi ni jàng. di jaafe yi di gën a kawe. looluy dëgg looluy dëgg léegi keneen ku fi wax leen rek da ngay wax lu la neex. ab njàng ab xam-xam. ak bu mu mënti doon la. yaa xam ca làkk
tubaab nga ko jëndee ci arab nga ko jàng ci wolof nga ko jàng. dëgg la xam-xam mooy yore réew. waaw non Baba nangul nañ la loolu mais tamit dama ne te muy dëgg sa foog naa di nga nangu loolu parce que ci rajo la ñuy wax. am na ñoo xam ne nii ñu jël exemple l'autre mbuub là bi ñuy wax ne bi mu bëggee nekk président ñu ne ko mënoo nekk président parce que mënoo sax lire. c'est des gens qui dirigent multi-billion dollars companies waxin la li nga wax dëggal naa la ko mais dama ciy profité waxaale nañ ñu dimbale ba ñi ñuy jël ñu nekk des gens yoo xam ne au moins ils sont honnêtes. c'est la ma cay teg sax mooy man waxatuma jub wala jubal nañ ñu indi ñu jubantil parce que man li ma jàpp mooy du ñëpp nag mais ñi ëpp ci ñi may gis dañoo jubati. donc dañ leen war a jubanti. man nguur bi ma gis nii. gis nañ ko ci sëriñu daara bi. non Baba waxeewuma foofu Baba waxeewuma foofu Baba nañ déglonte waxeewuma foofu loolu nangu nañ ko mais dama ne ci nomination yi la ñuy wax xam nga sëriñu daara bi du ñëw ñu jox ko muy diriger quoi que ce soit dama ne comme ni nga ko waxee nii et c'est normal et c'est tellement vrai ñi nga xam ne nii ñu ngi leen di jël suñu leen di wooyee comme ni nga ko waxee borom jàng yu sori yeeg c'est bien. mais ñu ngi leen di ñaan tamit comme ni ko parti socialiste doon defee avant balaa ñu lay fal danañ xool sa caractère ba nit nga tout ça pas jël ko rek parce que voilà jàng na whatever foofu la ñuy waxee parce que ñoom ñoo ñu sonal pendant des années. mais loolu la ñuy wax la même chose man un intellectuel bi nga xam ne jubu la. waaw kon jeex na ma jël ko intellectuel bu jub moo ma gënal. waaw bu dee am nañ ko. boo ko mënul gis tamit c'est bien dit. ak ñàng ba lu mu sore mu def musiba on a 4 minutes Baba jërëjëf Bamba Seydi in 1 minute please. waaw ñaari mbir daal moo war a nekk suñu objectif. compétence et probité morale. c'est important morale surtout. compétence et probité morale moo mën a indi jubal jubanti et vivement que loolu nekk réalité quoi parce que dafa jot et donc sur ce chantier là je le souhaite vraiment pleine réussite quoi. merci Marie-Jeanne merci beaucoup 1 heure de temps nga waroon def toog nga ak ñun ba mu jeex ce dernier mot pour tey. waaw maa ngi kii rek di nuyuwaat ñu nekkoon ci panel bi vraiment di leen remercier ci débat bi ni muy demee nii. defe naa ku nekk dégg ci dara. mais li may wax rek mooy que changement bi nga xam ne moom la ñu bëgg que ça commence par nous ñun suñu bopp ñun ñoo war a changer suñu bopp boo demee ba changer sa bopp rek xamale yow changement bi nga bëgg dina am. inchallah parce que nit ñi individuellement ñoom ñoo war a changer avant ñuy changer bi. c'est ça donc ñun ñëpp nañ ko war a gëm. jubanti ak loolu ñun dañ ko war a ñun incarné jubal ak jubanti waaw ce sera au niveau national ñu ngi ciy ñaanal suñu leaders yi fi ñu teg seen tànk ñu continuer ko jubanti loolu la ñu promettre c'est important ñun loolu la ñu gëm ni ko loolu dina am donc ñu ngi leen di remercier bu baax jërëjëf Ngouda merci encore ce dernier mot pour tey Ngouda allo Ngouda dama ko ñëw voilà en tout cas gars yi mbokk yi jërëjëf ñu ngi leen di gërëm bu baax. neel Ngouda soxna genre opposition bi la bëgg buy nelaw. Astafurlah en tout cas merci beaucoup gars yi jërëjëf kontaan naa. Marie-Jeanne merci Baba comme d'habitude merci beaucoup Bamba Seydi merci beaucoup di leen gërëm bu baax a baax. am na kuy woote salaamaaleykum mbokk mi. Salaay. oui. dégg naa li nga wax de jubante rek. waaw man jubante rek ci lay dox. loolu laa gën li leer ba leer mooy gouvernement bi. ku def lu noonu billahi di nga ko gis. rëq sa ndég loolu rek laa amoon lu may wax. kenn jërëjëf leer nañ laa lay. merci beaucoup. voilà kon gars yi jàmm ak jàmm fu jàmm amul dara amu fa di gërëm bu baax a baax Chérif Baba Aïdara Bamba Seydi ak ki nga xam ne nii moo di Marie-Jeanne ak Ngouda ci temps bi nga xam ne yëpp jël nañ ko ak mbokki auditeurs yi nga xam ne ñu ngi doon topp depuis 21 heures jubal jubanti jubal jubanti man sax li ma ci jàpp rek mooy nañ jubanti parce que foog naa ne jubanti nit ñi ci loolu la ñu war a gën a focus ndax moom leer nañu ne bi yàlla xam doy na jàmm ak jàmm gars yi fu jàmm amul dara newu fa yàlla na jàmm yàgg